Ousmane Sonko lancé na un projet ndox mi nga xam ne Ablaye Diallo ngir yàlla waxal waa ji mu may ñu rek 10 minutes ñu yeggale waa Ndeye moo fi ne waxal ma jigéen kon mu kii rek wax waa ji mu wax ñu ma ngir yàlla tuuti rek incha allah. Ousmane Sonko lancé na programme bi nga xam ni mooy projet ndox bi nga xam ni moo fas yéene fekk bépp sénégalais ca fa mu nekk. ma xam maanaam daal moo xam seyaan nga yor teen nga yor wala loo yor daal projet boobu mën na laa fekk fa nga nekk ca loolu Ousmane Sonko wax na ca ndajama daal ni nga xam noonu la Amérique dakkalee li mu doon dugal ci Sénégal ñu dellu si waat. ndax li xewoon ci réew mi projet ñàkku fi woon programme ñàkku fi woon xaalis bi nañ ko lebee mu jóge fu nekk waaye jëfin gi moo rafetul woon mooy lu ñu ne fukk lañ ko war a jaayee ñu facturé ko ñaar fukk wala ñett fanweer li waroon dem ci projet bi la ci bëri ñu tekk ko mu dem ci ay poos loolu nag moo jeex ci Sénégal takk bis ni ki tey ba tax nag ñuy ñaan population yépp ñu concentré wu ci liggéey bi coow li bëri na waaye li ci ëpp amul njëriñ ci réew mi dañ ko war a teg ci liggéey takk suñu ndigg te xam ne liy soppi réew du caaxaan ñii nga xam ne tey ñoo ñuy jàppale di Chine juróom fukki at ci gannaaw ñoom tolloon nañu ci ndóol foo xam ne dañ doon am problème mu lekk waaye bi ñu demee ba xoolaat seen bopp takk seen ndigg xam ni développement kenn du ko fàggu muy jóge feneen waa réew ñooy développé réew ma daal di jublu ci liggéey tënku ci tey bokk nañu ci puissance yu gën a mag ci àdduna ba war a mun a ñëw di dimbali Sénégal kon la réew mi doon ñaan mooy am njiit yu baax waaye nag njiit nu mu baax il faut mu am askan bu ko feelu ndax nag nit mun na ñàkk courant nit mun na ñàkk connexion internet ak yeneen dina am lu mu wàññi ci moom waaye du xajamal dundam waaye nit bu ñàkk ndox mooy dund kon nguur gu yor réew bu mënul andil askanam ndox dina jafe mu andil ko leneen moo tax président Bassirou Diomaye Faye def ko ci faratam def na ko démb tey doog a ñëw mooy da ngay dem ci kaw gi nit ñi seen loxo jotul seen gannaaw nga ne andil nga leen ndox jox ko benn concessionnaire mu leen ñi fayeeku loo xam ne ñi nekk ci dëkku taax yi duñu fay loolu ci ndox mi waaye li gën a garaaw mooy dañ leen naan pour ñu andi ndox mi ba sa kër il faut nga fay léeg-léeg nit ñi joxe seen xaalis sax ñu naan leen tey suba ak gannaaw ëllëg loolu tax boo seetoo ci projet bi dañu fexe ba dugal ci lay andi ndox mi ba ci biir kër yi moo tax ci yërmandeem mu ne insister ba bu ñu négocier waatee projet bi ak suñu partenaires chinois yi ñu fexe ba dugal ci loolu projet bi nag foo dem ci Sénégal sud wala centre am na ay bassin yu am solo ñu ne nag dinañu def ay projet yu am solo yoo xam ne benn bi dinañ ko lancé ci lu soreetul incha allah pour dem jëlee ji ndox mi foofu te muy ndox mu neex ñu xëcc ko ba régler problème yëpp bu ñu nee nag dañuy dellu Lac de Guiers jëlee fa ndox pour yóbbu ko régler waale problème mu Touba régler waale problème mu Mbour régler waale problème mu Thiès waaye régler problème mu Dakar xam ngeen ni ndox moomu mënul traverser fii te du régler problème mu département Kébémer du régler problème mu région de Louga du régler problème mu fépp fu ndox mi di jaar rek ndax démb gisoon nañ ni ndox mi dañ koy jëlee Lac de Guiers waaye boo demee dëkk yu wër Lac de Guiers ñoom seen bopp joxuñu leen ci ndox mi loolu lañ ne nag balaa ndox mi di egg fenn fi muy romb yépp dinañu fexe ba ñu jot ci ndox mi am ko ci anam yi mu gën a baaxee président Amérique bu bees bi nee na lépp luy programme bu doon jëm ci dimbale réew yu néew doole yi dakkal na ko fii ak ñetti weer le temps mu saytu ko xool lu muy def ak lu mu dul def fii Sénégal am nañ ci programme yooyu li nga xam ne moo jëmoon ci courant bi ñu amoon ci lu mat lu ëpp 500 millions de dollars muy ay milliards yu dul jeex tey dakkal nañ ko est-ce que mën nañu wëy ci di xaar luy jóge bitim réew est-ce que mën nañoo xaar luy jógee bitim réew ñu doog a dund loolu yi bokk na ci la mu wax Assane kon lancé na programme boobu dem na ba tuddaale réew mi nga xam ni mooy réew mu mag moom muy di Chine kon boog li ma doon wax naan nañu fexe ba Chine nekk suñu réew royuwaay ci wàllum développement yooyu yëpp daf mel ni bàyyi nañ ci xel kon daal ndox moom yi dana teq ba law fépp ci àdduna bi incha allah waaye nag Trump li mu dagg Ousmane Sonko daf mel ni daal nee na am njàng lañ ci war a def te war a xam ne kon dañoo war a demal suñu bopp waaye muy 300 milliards yu ñu fi daan dugal par an. waaw am na solo xam nga kàddu yi lu tax mu am solo. waaw man am na si ay vidéo yoo xamante ni Fafa daf ma ko yónnee Fafa yaakaar naa invité woon nañ ko fii. Fafa bi ñu invité ñun wala keneen ki. bi ñu invité woon si El Hadj Sanjogu ñoom invité woon muy seen dëkk. waay muy ndox ma seer gi nga xamante ni seer na foofa. muy seenoo bii waaw seer lool société ba ñu ko jox si kaw gi. ñuy dund ay jafe-jafe yoo xamante ni kenn mun laa wax nu si wàllum ndox yaakaar naa yónnee nañu ma ko image yeeg yëpp jafe-jafe yi ñuy dund tas nañ ko ci internet bi groupe WhatsApp yi moo boo gisee Ousmane ni mu waxee nga xam ne jot na ci wax na ci njëg gi sax te xam na ko voilà ndax ñoom dañ leen doon arnaque ndax tey jii paanu ndox bu normalement dërëm doy na si sëg waaw so dañ ko jaay bu fukk voilà bu dee bërigoom ndox nga daal def 350 wala 500 bërigoom ndox kaw gi mais ndax da ngay gis kër goo xamante ni
dañuy yor nag yu bari dañuy wëgg nay yi. parce que loolu seer na de bëri ko téeméer. seer na kay. seer na de. yow boo nee paan bu dugg ci ay yu wàññi. lan lay jar bu fixé ay prix. waa léegi xaaral yow loolu doo mën a waxee paan dërëm. ñu bëri ko téeméer. li ma bëgg laa bëgg damaa bëgg a wàññi laa. mais boo nee ñu paan ko yaa ngi yokk. non dama mais ñaata paan mooy bëri. damaa bëgg ñu gën ko wàññi. léegi ñaata paan mooy bëri ko. ñaata paan. juróom-benni paan. juróom-benni paan wala waaw. juróom-benni paan wala juróom-ñetti waaw paan. léegi nga maanaam juróom-benni dërëm. fu ñu ko war a fay yow nga ne dañ ko jëndee téeméer. juróom-ñetti téeméer lay jar àll kaw ga de. bëri ko ndax da bëri ngay ko jënd téeméer waaw. normalement wala téeméer lay jar. non non téeméer lay jar te waru fa àgg. daal loolu moom cher na kon lool sax dafa metti dafa metti trop kon ñu ngi nii mu ko xamee daal alhamdulilah ñun moom fu ne nii. buñ tëddee nañu nelaw. ginnaaw moom mi ndeyi mbi gi xam na li nga xamante ni seeraay bi foofu. même Dakar gii nag Dakar nag moom seer na fi mais yow moom seerle woo ñi am contre seerle wuñ mais ñi nga xam ne dañuy bokkaate lu tax ngay mën seerle woo musa wees 3000. lan laay consommé. xam ma waaye musa wees 3000. lu may consommé te man damay dem 10 000 te ñaari nit la. yow waaw nit ay ñëw rek man ay dëkkandoo lañ sax. man premier tranche la yow deuxième tranche. en tout cas daal nañ xoolaat. waa sën kii yow alaaji kii war naa toog fii waaye may fay ndox. non loolu day firndeel lu yàqu rek affaire yi moom ça ne pas xam nga tey yow jii loo def ba mën a fay diini. non man ñi ma bokk kër gi nga bokk kër ñëpp a bokk ñëpp si la ñuy kii ah dañuy ñëw rek calcul kenn kon am na ku lay ar nag. appartement bu ne na joxe nangam loolu la ñuy wax appartement bu ne na joxe nangam loolu nag bokkut ak ki nga xam ne dafa am appartement boo xam ne dafa am contre boppam nga xam ne loo lakk loola ngay fay bokkut ak ki nga xam ne day cotiser naan ñëw leen joxe mais daal lu mu si man di doon na suñu xel daal xam ne waaw top dégg ma doon leeralal ci affaire mètre kib bi waaye leerul de. bàyyi nañ xel kaw gi te man chaque jour si loolu laay jooy nee naa amuñu lu ñuy prouver si taax yi kaw gi nañ si prouver lépp loo xam ne war nañ ko def si 5 ans yi nañ ko def si kaw gi d'accord duggoo Amérique de. waaw Amérique de waa ji day nappaate rek ma nga waa ji moom day nappaate wala dafaa fekkoon lu jaaduwul te nga koo nangul ni dafaa fekkoon xëy na lu jaaduwul. léegi waaye nag alal ji fi doon dugg nu mu fi doon duggee est-ce que Sénégal lañ ko doon jox est-ce que ci poche Sénégal la doon dugg doo lijjanti loolu asal. loolu que ñun ñoo ko war a lijjanti mais moom yow lu tax nga ni jaaduwul. ki fi ñëw bu fekkee daa ñëw fekk ni daa am lu doon génnee Amérique. di dugg Sénégal waaye na mu doon duggee nangam mu dagg ko. non xam nga lu mu war dañuy kat daa war ni am na luy dugg Sénégal weeru dee lii na fi dugg lii na dugg wax réew yi ni yàlla bu ko defee ñun ñu ne loolu daan dugg suñu réew mi kon kaay leen yéen ngeen lijjanti ko yéen ñi ko daan encaissé ndax lii kat nee na daana fi dugg suñu ko kon day nappe. waaw day nappe rek mais dana si dellu dana kii bu ko defee bu gaawut Chine dana ñëw si ñun non Chine moom ñëw na. Chine dana gën a raw président dem na fa. waaw Chine dana ñëw Ghana dana ñëw Brésil dana ñëw Canada dana ñëw yooyu lu ne ci xel mi mu wax nee na Ghana dana ñëw. Ghana dana ñëw ak Turquie jàppale ñu waaw Turquie de may jàmbaar lañu. waaw ñoom ñëppay ñëw jàppale ñu si ndox yi joxe hélas Ghana de xam Ghana ñoo ko tànni Ghana réew mu am doole la xaw ma ci dara dama dégg xaw ma ci dara xaw ma dara. Ghana jàmbaar lañ de ñu ngi avancé. réewu Afrique la. mais ñu ngi avancé de ñu ngi avancé bu baax sax. foofu la kaguloo nekk xaw ma. ñu ngi liggéey. déedéet li ngay xaw ma ko de. kagulu xamoo kagalu. tey laa mës a dégg loolu. kagalu président kagulu. kagalu. waaw. non kii lay wax de kii nga daan faral di wax jël ay message. bàyyi ko rek. Kagame la yor. Kagame waaw Paul Kagame. Rwanda. allo kay li baax nga yàlla xaw ma kagul. kagalu ngay xamul. loolu bëri nga caaxaan. Rwanda temps yi mi ngi ci waajob guerre. kan mook RDC. ëpp naa def de. Congo waaw temps yi moom ñu ngi xiiru de. loolu yàqum xaalis la de. rebelu M23 yi dugg nañ biir RDC ba occupé nañ fa benn dëkk bu ñuy wax Ngoma. kon internet yi commencé nañoo aji Assane de bi mu ne kagalu ñu ngi bind Kagame de. ñu ngi bind Kagame. gaa ñu ngi fii Assane léegi. Paul Kagame. aywa Diogo. lii de la président parti Pastef wax. ci wàllum ndox mi muy ak cant jëme ci ñi nga xam ne ndox ma yeggu fa woon. waaye Assane wax na ko dafa mel ni dénoncé wàll nag caay-caay gu ñu doon sentir ci biir ni mu ngi am. ak yokkute. waaye tontuwaale na waa Amérique. waaye ñaar boo seetee wax na ñaar. fi ndox mi yeggutoon ak ñi ndox mi doon romb. dafa am ñu doon romb. am na ñoo xam tuyau bi da leen di romb ñuy gis tuyau bi. xam ne ndox la. ñu ne waaye yéen du ngeen ci mos. ndox ma romb leen. loolu di injustice boo xamante ni. bu ñu waroon a yàgg a réparer la. parce que ni tuyau bu jógee ca Lac de Guiers romb ay dëkk yooyu di jooyum ndox. nga romb leen fa di alimenter Ndakaaru mel ni ñooñu Ndakaaroo leen gën loolu jaaduwut. loolu injustice la boo xamante ni nee na dinañ ko réparer.
loolu di loo xamante ni bi lu am solo la. fexe it dëkk yi nga xamante ni bi ndox ma yeggu fa woon ñu fexe ko faa yóbbu. waaw loolu it xam nga ka mu yegg si wutoon ci moom sax moo tax nekk mu romb muy gis tuyau bi nii. xam nga kooku moom vraiment loolu kenn mësul gis lu ni mel. gis nga son yi bu gis nga li premier ministre Ousmane Sonko wax. waaw day dëgg gu wér peng. gis nga boo yoroon fii ñaari gone. kenn ki nga koy tam-tamal. kenn ki nga bàyyee kook boppam. bés dana jot ki nga bàyyeek boppam. boo soxlaa dimbal boo deful ndànk moo lay dimbali ki nga daan tam-tamal. waaw dëgg la loolu def dara loolu ay réalité yu wér. loolu ay réalité la. wallaay wallaay. gis nga lii nga xamante ni bi moom la wax. muy ndimbal li nga xamante ni bi ñi ngi ko doon xaar. saa su ne ñuy xaar ndimbal li. daf ñuy nagamloo. duñ góorgóorlu day tax duñu xool leneen ngir mën cee génn parce que à chaque fois rek dañ naan yogg di xaar ndimbal li. moo tax théâtre Gelwaar. bi kii di wax naan ndimbal li moo ñuy rey. waaw wallaay wallaay. te duñu jariñ tus. ndax ndimbal li. waaw. ndimbal loolu. moo ñuy sànk. gis nga presse bi di toog di xaar aide bi. du ñu jóg ci at mu jot ñuy xaar aide. waaw dëgg la. du leen jariñ dara. te at mu jot ñu taxaw ñëpp di xaar aide bi. du ñu jéem a développer yeneen i gis-gis yeneen i xalaat. xam ni lii ñu yor war nañ cee mën a def lii war nañ cee mën a def laa war nañ cee mën a def lële. waaye loolu nag benn baas mu nàndoon na ko. waaw. benn baas dafa jëloon presse. dafa mos a wax bis mu ne ma. télé nekk di xaar yi publicité kii. mu ne ma yii xamuleen télé li mu mën sax xamuleen ko. billaahi lii la ma mu ne ma xamuleen li télé man. xoolal benn baas après télé. wallaay wallaay. mujj na sax. télé bi vitrine la woon soxla wutoon. ngir. kii bi mais am na média bi. te yu bari moo ko daan abal média yi. lu ci bari mi ngi koy def. mais xoolal télé yi jéemuñu développer seen li nga xam ne moom lañ. xaar ay convention 20 millions. mais ñi ngi xaar chaque jour naan bu déwénee nañ ko yokk dañ la joxe ñaar bu déwénee nañ dolli. nga dëgg de alaaji toog di xaar ay convention. wallaay wallaay convention kii rek bu déwénee nañ dolli. te boobu moo ñu ngi tax amee damay wax ne benn baas mooy ki nga xam ne moo gënoon a xam télé. da koo xam ñaar dañoo mel ni rek waa ji doon tukki dox ba ci garab toog di noppalu te fa muy noppalu or bu bari nga fa boo xam ne bu ko kii woon mu suqali waa dëkk ba. waaw. gars yi dañuy toog ci or. waaw te xamuñu ci li ñu toog la. waaw dem di wuti leneen. waaw benn waas mës na ma wax loolu. gis nga boo gisee li nga xamante ni moom la wax ni parce que mënuñu toog di xaar ndimbal. saa su ne il faut ñu génn suñu xel. ci ndimbal. gis nga bu saa yu buntu tëjoo. bu boobaa borom xel yi. dañuy gis yeneen opportunité yu ñu war a saisir yeneen yu ñu war a loolu. mais duñ fa nekk di ngër-ngëri ci naan bunt bi kërëb nii nañ ñu dimbali nañ def nii gis nga président Macky Sall. guerre Ukraine bi. ak kii bi mu amee. waaw dafa jéem a dem pour lijjanti ji ñu délégué ko pour mu jéem a dem lijjanti ji pour blé bi nu mu mën a ñëwee. waaw. moo tax bi ñu fa dajeek kii nu mu tuddati kii waaye kii Burkina bi Ibrahima kii Traoré kii Burkina bi. waaw. ba mu demee wax ne Poutine ñun bëgguñu ñëw nekk di tàllal loxo fu ñu toll di yalwaan. waaw moo taxoon Macky Sall tontuwaat na waaw. parce que daf ci yëg boppam par rapport ak du mu ñëwee di wax naan problème mu bele. dañ jox la am réew jéemu ñoo xalaat ne waaw ñaari dëkk yi am nañ jafe-jafe rek lii mën a am kii nan lañ war a mën a def ñun suñu dëkk yi ba génn ci problème yu mel nii. ba xeexub jàmbur duñu paralyser. waay waay
est-ce que comprendre nga. moo tax gis nga ci difficulté ci jafe-jafe. mooy defar ay kii. benn waaye daf ko wax mu ne defe naa kiiwu Qatar bi la defe naa buuru Qatar bi la je pense mu ne ay maamam ci ay kii lañ doon loolu ci ay giléem lañ daan yéeg. mu ne tey moom ak i doomam ñi ngi yéeg ci ay oto yu cher ak ay kiiw ak yooyu. yaa ngi dégg. mu ne waaye seeni sëtaat ci ay mbaam kii la ñuy yéegaat. mu ne parce que jamono ji muy metti mooy defar nit ñu dëgër te am pas-pas ci li ñuy def. jamono ji muy juy neex day nooyloo nit ñi ñu yàccaaral. comprendre nga. yàccaaral googu mooy indi waat ëllëg mettit gi nga xamante ni gi moom moo war a ñëw. comprendre nga. maanaam gis nga bi ñuy joree réew mi ñu wax dëgg gi. nit ñi yëg ni problème am na. ñëpp dañu war a connecté wu ñu ne dëkk bi ñu ngi ci jafe-jafe. ñu nangoo def ay sacrifice nangoo xeex nangoo ñafe pour génn ci loolu ñun ñëpp ñu connecté wu ci loolu comprendre nga mooy tax ëllëg suñuy doom mën a bànneexu. comprendre nga. mais bu fekkente ni bii tey jafe-jafe yooyu dañoo ñëw ne jafe na de waaye nañ toog rek di xaar ndimbal. fenn lañ du dem. donc réew warta sukkandiku ci ay ndimbal. ndimbali depuis ñaata at ñu koy dimbali. depuis ñaata at est-ce que yëgoon nga ko. tey jii wala Sonko waxutoon kii ñu bari yëguñu ko woon. moo tax transparence bi nga xam ne moom lañ nekkee di leeralal nit ñi. loolu aussi tamit dafa baax. man jàpp naa ni avec volonté. ak kii incha allahu rabbi daañu génn ci yu bare. macha allah.